may nuyu wa jigimar sanc jigimar sanc baw sen di nuyu sama jigimar guma dekk bayiwuma ken nuyu awagay badjunu gox jité délégation bu jigimar di nuyu ibrahima jane di nuyu mali ñang mi nga xamné andana ak mom fuma tollu mak mom la dañu wax né 6 6 6 9 mak mom ma nek yim pa ñam ñu and di dorando di xajtando di nuyu wa commune bi yop tay bu ñëw fi né alimané lañuy samp département ñoro wara yomb su ñun wa jigimar ak commune merina saba ta yaaka naane dina yomb parce que alimané suma doon lim tay lim def fi dama fi fanan waye du jeex ñun wa jigimar tay alimané defal na ñu xamne ñu mësu nga am ci politique tay man nañu wax ne tay lepp luñu am ci politique rek alimané mo tax ñu am ko waaw dama bëgg ngeen tacc lool bu baax may day wax ne alimané digeenu commune meena sax bëgg nañ la lool xalé bo tassé bu né alimané sa da ngay taxaw diko deggum da bëgg alimané bëgg sa bop la parce que alimané day jappalé digeen ñi jappalé goñ ñi jappalé juma yi jakki armeli ñi bëgg nak digeenu commune meena saba di fas ñi bëgg digeenu commune meena saba financement bi nga xamné alimané mi ngi ko jox digeenu commune meena saba néna bëgg nañ ci Ousmane Ly ak sa délégation ñi ngi lay wax loolu jigéen ñi bëgg nañ alimané bëgg na jigéen ñi dañ fas ki na jappalé alimané dimbalé jigéen ñi ñu am xey soxna nañ ko lool jigéen ñi commune bi yop bëgg nañ nga jappalé len 50 village yop ñepp la wëgg bëgg nañ nga jappalé len wassalam